الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. باسم سماحة الخليفة وباسم المجلس الأعلى لجائزة الشيخ إبراهيم نياس الدولية، أمرنا مولانا الخليفة أن نقدم درعا تشجيعيا لأخيه الشيخ عبد الملك لما قام به طيلة هذه المدة خدمة لهذه الجائزة، وباسم المجلس الأعلى الذي يضم بعد الرئاسة سماحة الخليفة الشيخ ماحي إبراهيم نياس، يضم المجلس فضيلة الإمام الشيخ أحمد تجاني علي سيسي، وكذلك الشيخ محمد الحافظ النحوي في موريتانيا، وأنا الذي أخدمهم نيابة عنهم لتقديم هذا الدرع إلى الشيخ عبد الملك لما قام به، ويدعو الخليفة له بطول العمر والتوفيق في العمل والفتوحات في الأرزاق، ويطلب من كل الإخوان من المقدمين والتلامذة أن يدخلوا أيديهم في هذه الجائزة حتى تتمكن الجائزة من دعوة كثير من الناس خارج السنغال للمشاركة في هذه الجائزة. موكي ci turu Cheikh Mouhamadul Mahi mi nga xam mooy xalifa bi, dañ santaane ne Cheikh Abdou Malik at yi yëpp mu ngi góorgóorlu ci poosam ak ci ñaqam ak ci coonoom pour jaayisa bi dund, pour jaayisa bi avancé. ci turi conseil supérieur bi nga xam ne moom Cheikh Mahi moo ko jiite, al imam Cheikh Tidiane Ali Cissé nekk ci, Cheikh Mouhamed al Hafiz wal Nahwi ci Mauritanie nekk ci, ak man mi uutu leen pour jox Cheikh Abdou Malik trophée bi nga xam ne sëriñ bi mu ne mu nga koy jox boole ko ak ñaan pour yàlla guddal fanam, may ko wér, may ko tawfiq ci li nga xam ne moom lay dox, yaatal wërsëg bi. ñu ngi ñaan itam kenn ku nekk ci ñun muy muqaddam muy taalibe muy soppe nga dugal sa loxo ci lii ak noo ko mënee, parce que teraanga la boo xam ne ci bàyyi lay dellu. moom mi ñaanoon yàlla mu def karamaam muy alquran, kon sëriñ baa ngi mébét kenn ku nekk dugal loxoom ci lii ba nga xam ne jaayisa bi dana àgg fiñ ko gën a bugg. loolu rek lañ bëggoon jox ko dir'i bi ci turu Cheikh Mouhamadul Mahi. kon jaayisa baa ngi nii moom la xalifa bi wax ñi jox ko rakkam pour ndokkeel ko, ñaanal ko ci li nga xam ne at yi yëpp mu ngi koy def ci ay majhudaat zaatiya, ak ñi nga xam ne tudd na leen sànq comme fadilatul imam nga xam ne ñoo koy jàppale ak ñeneen ñëpp, di ñaan ñeneen dugal ci seen loxo ba nga xam ne jaayisa bi dana àgg fi nga xam ne mooy tolloog maqaama bàyyi ci alquran. yàlla nañu yàlla dimbale bañ def loolu yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. مرحبا، جزاكم الله خيرا سيدي فضيلة الشيخ محمد القرشي ci ñaan bi ak taxawaay bi. ñu ngi ñaan yàlla. waaw léegi nag
dañuy jox l'oustaz Ibrahim Mar mu i'laan rek 5 yi ñu yóbbul imam microphone bi ci kanamam. waaye waa kër Tahir Bocci dafa amoon ay kaddu yu ñu indaale jox ko kaddu yooyu noonu benn bi ñu ngi ko jox alxalifa Cheikh Serigne Aliou Cissé ñu jox ko imam mu ngi toog ñu yóbbul ko bismillah. ki ko yóbbul mooy Khalil di doom ci Cheikh Ibrahim ibn Cheikh Tahir Bocci moo koy yóbbul kadoom ay kaddu yu waa kër Tahir Bocci indi bi imam bi Seyda Ali moo ko moom imam lañ koy jox ñoom seen bopp waaw ñoom imam lañ ko jox neeneen imam moo ko moom. léegi bi ci topp moom lañ jox alxalifa alxaaji Abdoulaye Niass. léegi ñu ngi oo suñ mag Cheikh Babacar mu ngi toog mu ñëw jël si kaddu bi waaw. famille Cheikh Tahir Bocci joxe nañ ay cadeau jox ko xulafaawu Cheikh Ibrahim yi tabarkalla macha allah joxe nañ yoo xam ne ci alxalifa ci njabootam la jëm ak boo xam ne ci njabootu Cheikh Ahmed Dam ak njabootu Cheikh Mouhamadou Mahi ak Cheikh Ahmad Tidiane maanaam xulafaawul arbaa tabarkalla macha allah jox nañ leen ay jawaïs ànd ak ne tam gis nañ xalifa bi Cheikh Mouhamadou Mahi Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Niass joxe na cadeau bu rafet lool jox ko Cheikh Mouhamad Abdoul Malik moom ak conseil supérieur bi nga xam ne ñoo yore lii nga xamante ne bi moo di jaayisa Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass muy lajna al ulya li jaayisa Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima. kon kaddu gi ma nga ne incha allah ci kanam tuuti yaakaar naa ne dana jib dem ci ki nga xam ne mooy Cheikh al imam Cheikh Ahmad Tidiane ibnu Seydi wa Mawlaya Aliou Cissé mu daal di tëj jotaay bi waaye itam danañ biral ana kan ren mooy ki nga xam ne moo war a gagné li nga xam ne moo di fukki millions yi ñu teg ci jaay sa Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass boole ko ak téere tafsiru Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima ala kulli xaal mu nekk lu am solo nekk jëf ju mag waaye jëf ju rëy gis nga ko Baye Cheikh ma nga ne di dem di jël cadeau bi nga xam ne waa kër Cheikh Ousmane Tahir Bocci ñu ngi koy jox waajuram al Khalifa al marhum Cheikh Ahmed Tidiane l'initiateur de la jaay sa Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass tarkalla macha allah ma nga ne le Cheikh Baye Cheikh mu ngi dem ñu jébbal ko kadoom ànd naag enveloppe gis nga ko teg nañ enveloppe ci kaw macha allah kon jaayise bi macha allah am na lu ne ci biir luñ àmbale waaye boole nañ ko ak enveloppe boo xam ne tam am na la ca ne tarkalla macha allah gis nga ko xalifa yaa ngi nii toog macha allah utu Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass ci jotaay bi Cheikh Ahmed Niass moom tam mu ngi doon dem pour jël bosu waa kër Cheikh Ahmed Dam tarkalla macha allah almarhum rahmatullahi alayhim jamian wa ala ma xadamuhu li hadihi alfaydati min xadamatin jalilatin lillahi fillahi billah mu ngi noonu Cheikh Baye Cheikh jox nañ ko jaay sa waajuram macha allah mu ngi noonu di dem waa kër Cheikh Ahmed Dam kasalika naka noonu ñoom tam ñëw nañ pour jël seen jaay sa waajur Ahmed Dam almarhum tabarkalla macha allah buñ ca noppee yaakaar naa li ci des bëreetut pour ñu daal di tëj li nga xamante ne bi moo di jotaay bi xanaa i'laan rek ana kan mooy kii alfaisul awal bi jaayisa Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim loolu la ñuy xalaat ñu déglu. His brothers and sisters, in the name of the Imam of the Grand Mosque of Medina Baye, Sheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé, and his brothers in